salaamaaleykum grand naka mu seen levi bi laa bëggoon a xam quoi levi bi lan mooy nan lay demee quoi. waaye daf ma woo mu ne ma dafa bëgg dugg si wàllu formation. en tout temps damay faral di ko seetaan YouTube quoi. duñ jaay cigarette duñ jaay yamba duñ jaay drogue bu dee ay millions wala ay milliards. 3 questions 3 réponses maanaam ñetti laaj ak ñetti tontu laaj bu njëkk bi mooy ba xam yaa ngi nettoyé saleté bi nekk ci sa biir nopp tontu bi mooy waaw ndax sénégalais bëgg lu set la. ñaareelu laaj bi mooy lan ngay jëfandikoo bu fekkente ni yaa ngi dindi yooyu la saleté te mu nekk ci sa biir nopp bi tontu bi mooy coton tige ndax ñu bëri ci sénégalais yi coton tige lañuy xam ngir mën a dindi tilim bi nga xamante ne nekk na ci seen biir nopp malheureusement ay at yu bëri lool ñoo ngi koy utiliser waaye résultat bii la ñu am ginnaaw bi nga xamante ni scientifique yi ak médecin yi ñoo ngi xamal ni coton tige bu fekkente ni yaa ngi koy utiliser jamono bi nga ko dugal ci sa biir nopp bi ngir dindi salte bi li ci ëpp ci salte nopp bi coton tige bi daf koy jàllale ba ci biir loolu waral na ñu bëri ci sénégalais yi den dem ba benn jamono seen nopp du métti wala sax ñu tëx wala ñu am ay picc nopp wala sax ci biir nopp bi am taab wala li ñuy tuddee nopp bu bënn maanaam nopp boo xamante ni dafay métti di xeelu ndox am salte waaye nag am xel bu naqari lool. beneen laaj bi mooy ndax mën naa mucc ci lii yépp bu fekkente ni dalaguma tontu bi mooy waaw ginnaaw bi nga xamante ni scientifique yi dem nañ ba xamal ñu lii indil nañ ni appareil boo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo ngir mën a dindi salte bi nekk ci suñ biir nopp bi waaye nag li gën a neex ci appareil bi mooy dañ ko dëppale ak jamono maanaam ku nekk ci ñun am na téléphone iPhone wala Android jamono bi nga xamante ni connecté nga ko ak sa téléphone ngir nga dindi sa salte nopp di nga mën a gisaale tilim bi nga xamante ni moo nekk ci sa biir nopp appareil bi nag ñu koy jaayee ñaari junne dong maanaam 10 000 francs li ci gën a neex li ko daggee le 17 août ba le 7 septembre ci diiru promo gàmmu bi ñu amal bépp client bu ko jënd dañ ko koy livrer gratuitement fépp foo leen mën a nekk ci biir Dakar maanaam bépp client bu jënd transport bi du su fay dara li gën a neex nag mooy képp koo xam ne jënd na ko ñun waa Nourou Houraye mën nañ ko livrer ba mu jot ko mu door di fay dangaa bëgg a am ay leeral mën nga woote ci numéro téléphone 78 571 70 37 wala sax ngeen envoyé message WhatsApp ndax dangaa bëgg a xam naka la ñuy jëfandikoo appareil bi mën nga ko laaj ci commentaire yi ñun waa Nourou Houraye ñëw ngir dimbale sénégalais yi ñu mën a dindi seen salte nopp te mu ànd ak kaaraange bu war lool. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xam ne da ngay seetaan seen bi di Mahmoud TV muy la chaîne d'éducation islamique tey nag dañuy ñëw wax ci li nga xam ne moom mooy sujet formation yi kon ku nekk koo xamante ni yàgg nga ñu suivre rek daal nga gis ñu si def ay vidéo am na si ñoo xam ne miin nañ si ba dem ba benn instant sax bañ jiitee ñu def benn vidéo di si tontu kii nga xamante ne moo di Lil Ciss si gisin bi nga xam ne jiitee woon na ko si wàllu màggal ak gàmmu bañ tontu ko si waaye nag am ñoo xamante ni commencé nañ di inquiété wu lan moo tax ñu arrêté yooyu la vidéo ndax dañu am problème ak Lil Ciss wala déet ñun amuñu problème en tant que personne yaakaar naa vidéo ba sax ñu ngi koy expliqué su ma juumul si biir vidéo bi mooy ñun ak ku mën a doon buñ ñàkkee dëppoo si lenn si gisin wala nga wax li ma gisee ne nen taxul yow en tant que personne yow nga ma am ak yow problème déedéet si jëf ja ak wax ja lay am ak problème mais juste rek loolu entrepreneur woon dafa am koo xamante ni dafa gis vidéo yi nga xam ne defoon naa ko suñu seen YouTube di Mahmoud TV mu contacté ma ñuy waxtaan nag waxtaan bi yàgg ndax wax dëgg yàlla dafa ma woo ma ne ko na ma bàyyi message WhatsApp ma vocal yi sax dina am yoo xam ne dinaa ko teg mais moom voix am dafa koy changé parce que bëggul Sénégalais yi xam ko la moo tax may changé voix am dafa ma woo mu ne ma dafa ma bëggoon a laaj si affaire formation yi ndax da see bëgg dugg waaye dafa ma woo mu ne ma dafa bëgg dugg si wàllu formation waaye nag comprendre ak wóoluwul maanaam fi doon dalul si mu may laaj pour ma conseil ko ma ne ko na ma bàyyil message ba ma bàyyil message mun nañ ma fay ko après dinaa si teg quelques vocales après pour ñu comprendre mais juste rek pour ñi nga xam ne ñuy seetaan ñu mën a bàyyi xel bu baax a baax Sénégal toll na jamono boo xamante ni xëy na ñu bëri nañ ay jafe-jafe su wàllu koom-koom wala naka lay def comment faire pour gagner de l'argent maanaam naka lay def ba am xaalis
ak domaine bu ma ko mën a amee te mu nekk loo xamante ni lu baax lay doon. ba leen fàttalikoo ñi nga xamante ñu ngi suivre suñuy stade en tant que suñu compte bi ñuy wax Nourou Production bokkut ak Mahmoud TV bi mais Mahmoud TV ak Nourou Production si côté image ak vidéo presque ñoo bokk commercial ndax numéro boobu maa ko géré. boo ñu bàyyi xel sama stade fan yi am na vidéo bu ma stade woon doon expliqué ñi nga xamante ni dañ ma doon woo di wax ne dañoo bëggoon valider seen commande si produit nettoyé oreille yi nga xam ne ñu ngi koy jaay si compte Nourou oreille bi suñu validé du jàll. après ma defoon vidéo di leen expliqué ne dafa compte bi ba plafonné woon mais déplafonné nañ ko vidéo boobu nag yaakaar naa toll une semaine et quelques jours si li ñu am chiffre d'affaires si jaay yu ñuy jaay dafa ñëw global maanaam du nettoyé oreille kese mais ak yeneen bagage 1 324 500 mooy capture boobu ngeen gis. léegi nag ba may expliqué noonu juste rek pour entre parenthèse bu xamal leen ne maanaam liggéey bu dagaan fii Sénégal en tout cas man nga si am xaalis bu bëri te jarul ngay dugg formation léegi même pas yaakaar naa une semaine lay toll wala tubaab bu koy ëpp en tout cas matul 10 jours ñu am chiffre d'affaires 1 324 000 waaw 1 324 500 loo xamante ni maanaam si jaay rek dañ ko amee pour ñi nga xamante ñi ngi seetaan di comprendre léegi kii wooma di wax ne dafa bëgg a dugg si formation parce que mu ngi liggéey mën na liggéey yu bëri mais en tout cas am na jafe-jafe pour mu am xaalis moom bañ waxtaan ba pare après nag démb xam bëgg dem si maa ngi koy woo mais mënu ma ko jot pour ñu xool nan la ñu trouver solution pour fournir ko ay bagages yoo xam ne moom dina jaay ñu encadré ko defal ko formation accélérée boo xam dina tax mu xam naka lay jaayee ak nan lay def pour moom chaque jour maanaam bu fekkente ni am na courage dëgg te man li muy def dëgg chaque jour minimum mën na am 15 000 wala 30 000 minimum loo xamante ne xaalis boppam lay doon. en tout cas xam naa mën naa mu jiit vidéo bi bu ko jiitee na ma envoyé waat message parce que maa ngi ko doon woo jotuma ko mais man teewul dinaa invité di ko woowaat léegi li ma bëgg a xam mooy lan moo tax mu bëgg dugg si formation lan moo tax parce que dégg na formation boo ci duggee da ngay am xaalis formation boo ci duggee da ngay am bonheur maanaam da ngay am dund bu neex c'est pas vrai xaalis moom peut-être mën nga ko fa am parce que dañ lay jox xaalis di leen la xëpp alalu àdduna ji mais doo am bonheur doo am mbégte doo dund loo xamante ni boo toogee yow en tant que personne da ngay sentir ne yaa ngi dund mbégte déedéet du fa am amul fa képp ku lay gëm loolu day kàcc ak ku mën a doon nag formation li nga gën a bon te gën ko naase gën koo mën a delloo ginnaaw doomu aadama amul waaye nag pour ñi nga xamante ni xamuñ ko waa ji ba ñuy waxtaan ndeysaan ma gis ne kii nekkul jëmmi jëf lu bon moo ko tax a jóg waaye koo xamante ne la bëgg na tekki xamul yoon bu mu jaar bu dem ba nga xamante ni fii dëgër na mu génnaat fa demaat feneen parce que amul bonne information maanaam par exemple ni ma mën a jàkkaarloo caméra bi nii caméraman bi di ma filmer mu rafet nii nga gis ma sa yére boobu balaa sama feld bi rafet exemple la nag man peut-être voilà loolu information bu leer moo tax caméraman bi mën a pelee vidéo bi cadré ko ba mu normal nga xamante ku ma gis dina xam ne lii cadrage bu jaar yoon la man li tax ma mën a wax ak yéen information bi ma am moo tax ma mën a wax ak yéen naka laa mën a def ba ñun waa équipe Nourou entreprise groupe yëpp même pas une semaine ñu am 1 324 500 francs CFA si de manière globale si li nga xam ne ñu koy liggéey pourtant loolu même pas une semaine wala une semaine su tegee benn fan ñaari fan lay teg léegi loolu ki def loolu ba am ko si même pas 10 jours pour mu gën a leer 1 mois bi li muy am ñi déglu audio bi nga xamante ni wala audio yi nga xamante ni moom lañu waxtaan mag moom ñi def di ñëwaat. salaamaaleykum grand naka ça va yaa ngi si jàmm naka guddi gi mbaa yaa ngi si jàmm baax tey si suba si noonu man maa la doon woo nga naan ma xaw ma numéro bi ma dugal ko si WhatsApp quoi waaw seen levi bi laa bëggoon a xam quoi levi bi lan mooy nan lay demee quoi waaw parce que à chaque fois maa ngi fii di ko seetaan. waaw ça va nijaay yaa ngi si jàmm baax a baax wax nga dëgg
sinon naka guddi gi yaa ngi si jàmm waa des naa comprendre nag ban vidéo ngay wax bu fekkente ni mën nga ma envoyé ne bi war nga wax ma ban scène nga ko jëfee ak nga expliqué ma si yenn détails lañ doon wax. YouTube laa ko seetaane YouTube quoi xam nga man jànguma moo tax YouTube laa koy seetaane quoi waaw en tout le temps damay faral di ko seetaan YouTube quoi si télé laa koy seetaane YouTube quoi xam nga damaa jàngul moo tax quoi sinon dama koy capture léegi nii sama yoon ne la. D'accord YouTube nga ko seetaanee waaw parce que ñun dañaa yorul benn seen YouTube moo tax comprendre ma ban vidéo exact ngay wax léegi xaaral ma am vidéo bu ma capturé laaj la ba xam boobu ngay wax. léegi ñaari affiches yi ma la yónnee ñaari vidéo yi nekkul si benn wala xàmmee woo ko. ok xàmmee naa vidéo yi. voilà ok wax nga dëgg ñaari vidéo yi la kay parce que ba nga waxee après si saa si daa ne am na yeneen site de vidéo yoo xam ne doon nañ si wax mais yaakaar naa ñaari yi lañ gën a xuus si affaire bi léegi yow da nga bëggoon dugg si lobby ñi ay affaire de formation la de. moo tax ma jël numéro bi quoi laaj boo xam balaa ma siy dugg quoi waaw xaw ma man dama koy dégg nii wala ma seetaan ko TikTok man xaw ma ko moo tax waaw parce que dama nekkoon situation yu métti waaw ba tey kay si laa nekk waaw moo tax man xaaral comme que gis naa numéro bi si YouTube balaa ma siy dugg après ma xam ko quoi. ok d'accord wax nga dëgg da nga nekk si ay situation moo tax nga bëgg cee dugg. waaw juste rek bu fekkente ni dérange wala est-ce que mën nga ma expliquer si yan genre situation nga nekk. pour ñu mën a xam exact naka la ñuy def pour guider la incha allah. dara loolu noonu su fekkente ne mën nañ gisante man suba dinaa lijjante pass bu dee mën na nekk pour nga gis ma moo gën quoi ñu toog jàkkaarloo nga expliquer la ko nga xam ko parce que téléphone la moo tax am na yenn yoo xamante ne mënuma la kaa wax il faut que ñu toog nga gis ma nga xam maay kan ma expliquer la pour nga mun koo comprendre quoi est-ce que comprendre nga fi may waxee. waaw d'accord amul problème. suba da ngay wax heure ban nga bëgg ñu gisante après man dinaa la wax léegi wax na fa la ñuy daje. gannaaw comme li ma la ko waxee rek. waaw aussi tamit téléphone jàmbur la moo tax. waaw du sama téléphone quoi téléphone jàmbur laa dugal numéro bi quoi parce que man damaa yorul téléphone moo tax téléphone jàmbur. d'accord léegi déglu ne audio yi bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan maag moom après audio yi nii dajee neen maag moom ñu toog waxtaan lu ëpp une heure de temps. ñu waxtaan fii lu xóot sax lu yàgg mu nekk koo xamante ni mbiru àddunam ak nu ma ko expliqué lu métti la ma xamal ko rek man mii nga xamante may wax ak yow te peut-être di nga gis samay vidéo soit si yenn plateforme yi maanaam pour manière générale parce que nekkul Mahmoud TV kese laay faral di def vidéo ma ne ko man maa la gënoon a métti lépp parce que man mii di wax ak yéen jàng naa daara alxuraan laa jàng yàlla dogal ma wàcc alxuraan jugee Kokki dem Saint-Louis continuer fa sama jàng ba nga xamante ni ma war a jox sama diplôme maanaam joxaguñ ma sama diplôme alxuraan pour wane ne mokkal naa alxuraanu karim sama papa génn àdduna yàgg doole ñu defal ma sama diplôme bi wane ni ki mokkal alxuraan xam nga dañ koy defaral saada donc ñu jox ma saada bi ma jàng fa ñaari at ci wàllu xam-xam ngir lu ma pratiquer sama wàllu diine man naam sax ñaari at yi tegal na mais xam naa du bari mais ñaari at daal laa si gën a jàpp peut-être bu tere ay 2 mois 3 mois après ma ñibbisi ñëw nekk di taawata ba ma ñibbisee toog naa kon boog 2 mois ba 3 mois yoo xamante ni commencé gu ma si yëngatu si côté audiovisuel maanaam maa ngi si woon mais jëla mu koon au sérieux jaay bi tamit la même chose mais lan moo tax ma dem ba tey jii nii yàlla def ñi am sutura ñi ngi suturaloo lan moo ñu ko may mooy am information bu clair maanaam xam ne man nii laa war a def pour présenter nit ki li may jaay nii laa mën a def pour convaincre ko nii laa mën a def pour jaay ko te il faut nag may jaay loo xam day am qualité en tout cas daal Nour entreprise groupe ba ñu daree jaay ba léegi loolu man defi la amul benn client boo xam ne mas nañ ko jaay mu am retour maanaam mu jënd ne li ngeen may jaay baaxul téléphone bi ngeen ma jaay baaxul lumière bi ngeen ma jaay baaxul nettoyage oreille bi ngeen ma jaay baaxul musul am te dinañ si def suñu comme de la kàttan peut-être nag loolu mënu ñàkk si jaay ak liggéey
mais entre parenthèse la woon rek pour fexe ba respecter ñi nga xamante ne ñooy clients yooyu jënd su ñun ndax bu ñu leen joxee cër mooy war a ñoom ñu jox ñu cër lu am solo la donc audio yi nga xamante moom lañ déglu juste rek pour sénégalais yëpp xam ko te kii xam naa dafa am courage woo ma téléphone mais peut-être du ñàkk mu bëri si morom ñoo xam ñu ngi wër fan la ñuy jaar pour dugg ci ma leen wax ne promotion képp ku si waaj a dugg bul si dugg parce que nekkul solution bul si dugg nekkul loo xam ne moom moo la mën a jox bonheur bul si dugg parce que nekkul moom rek moo la mën a jox xaalis non man en tout cas dugguma si te ñaan mu yàlla ma seex maanaam xalaata dugg sax ñaan ma ko yàlla selon information yi mos jot a am rek non bëgguma benn mbindeef dugg ci beneen bi mooy lii may wax nii si vidéo bi laa koy waxee ku am sensu mu télécharge ko denc ko na ko denc man mii xàmme leen ma bis dina ñëw si biir bis yi ma génn man wan leen résultat bi nga xamante ni yàlla defal nañu ko parce que du ñun yàlla la bis dina ñëw ñu génn wane résultat bu ñu am ñun de manière générale du ñu am lépp si résultat si wàllu lu ñuy yëngu pour mu leer ba pare nag wax leen lan moo tax ñu am lii te pourtant jaar ñu si promotion bëgguñ ko koy waaj bëgg bëgguñ sax kuy xalaat bëgg ko waxuma laa di ko bëgg mais ñun lancé na défi boobu bu dee ay millions wala ay milliards duñ ko sàcc duñ jaay cigarette duñ jaay yamba duñ jaay drogue lépp loo xamante ne lu bon la duñ ko jaay lépp lu bon duñ ko def incha allah ba pare lancé naa défi bii bis dina ñëw si biir bis si biir weer yi si biir at yi ñu génn war leen ko duñ ko def nag ngir leen parce que bu dee alal la day jeex ndax yàlla nee nañ kullu man alayha fan bu dee man muy wax ak yéen pourtant mën naa pare vidéo bi wala balaa may pare sama daanu dee parce que yàlla moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt sama papa dem na di man damay dem moo xam mu yéex wala mu gaaw mais dem moom ala kulli aal dinaa dee ñaata si ay créateur de contenu ay tiktokeur wala soit créateur de contenu de manière générale ñoo fi faatu si at mi am na ñu fi jot a génn àdduna yàggul dara yal na leen yàlla yërëm kon man mii may xëy ma dem kon suuraale naa loolu xam naa ni man damay dee mu gaaw wala mu yéex ma fi am su ma amee xaalis day jeex mu gaaw wala mu yéex ma fi am kon wane wu amul solo waaye nag wane ne man de téye naa fii ba mu dëgër ne fii laa téye ngir nga mën a may courage ñeneen ñu téewagul ngir ñu ñëw téye dina am solo loolu rek moo tax ñu wax ko waaye nag buñ ko wanee comme léegi liñ leen wax nii nag ci biir vidéo bi annonce la si dagg lañ ko ngeen denc di leen dig dajee ba beneen numéro émission di leen wax ne nag yéen ñi nga xamante ni yéen doon seetaan vidéo bi lépp loo xamante gis ngeen ko fii te mu nekk loo xamante ni wax ju jàdd la ngeen xam ne si jàmm bi doon wax la ndax dama matul waaye loolu lépp loolu fi gis ngeen gis ne lu jaar yoon la ngeen xam ne nag dëgg nag du sama njàmbaar waaye ndimbalu yàlla borom subhanahu wa taala beneen bi mooy publicité boobu nga xam ne yéen a ngi koy gis muy daw si suuf nga xamante ni xëy na yu bëri dinañ ko gis duñu comprendre wala soit sama mbokk yi nga xamante mel nañ ñu man jaar daara wala xëy na sax jaaruñu daara waaye seen lii français dafa mel ni man dañuy taxale su boobaa duñu mën a comprendre maanaam produit la wala matériel la boo xamante ni ngir nga mën a dindi salte bi nekk si sa biir nopp matériel bi nag xam naa ñu bëri wala nga expliquer efficace moom efficace ni leen yaakaar ne day seer trop non seerul maanaam matériel bi ngir nga mën a dindi sa salte nopp la ba noppi jamono bi ngay dindi moom dafa ànd ak caméra ànd ak lumière par exemple su ma ko téewoon tey di dindi sama salte nopp mën naa ko connecté sama téléphone moo xam iPhone la yor wala Android su boobaa nag dinaa am possibilité ma mën a jitaale tilim bi nekk si sama biir nopp ma mën a dindi salte bi te du ma gaañ sama bopp wutee nag carton kiis parce que scientifique yi ak médecin yi bañ ñu xamalee ni carton kiis bu fekkente ni yaa ngi koy utiliser ngir dindi sa salte nopp bi day buux salte bi ba mu jàll ba si biir léegi par exemple
suñ jëloon benn taux mooy taux yi nga xam ne day jàllale ndox am salte bu si nekk léegi yow nga dugal loo xamante ni day buux salte bi su yàggee taux bi day fat soit kay da ngay wut loo xamante ni dina ko mën a xëcc mu génn waaye bu fekkee ne fu muy jàll di dem mën na fi indi ay jafe-jafe par exemple su ma ko exemple noonu benn genre yaakaar naa fonce dañ koy wax wala fonce ngeen baal ma nag mais exemple la am taux boo xam ne dafa war a yóbbu foofu ndox taux bi fatt ñuy buux saa yu fattee ñu buux salte bi mu jàll ba si biir fonce da ngay xëy fonce bi fees ngay génne ndox bi mu bëri suuf ak ay salte la moo ko waral salte bi nga amul woon possibilité pour tubb ko la waaye léegi est-ce que nopp ak nu mu sensibiliser te yow wóor na ne lu buux ba mu jàll ba si biir mënatoo ko génne sama loxo bi wala sama nopp bi kon boo ngeen baal ma su ma jëloon carton kiis ma dugal ko si buux salte bi mu jàll est-ce que mën naa ko génne waat déedéet kon ñu sàmm suñuy kaaraange lu wóor la di leen dig dajee ba beneen yoon incha allah rabbi jërë ngeen jëf. tey ñu ñëw ak yéen si benn programme bu bees sax ñu koy wax la voix de la vérité maanaam lépp lu jëm si wàllu wax dëgg dina ci def suñu kéemtulaay kàttan en tout cas doomu aadama yi mais dinañ def suñu kéemtulaay kàttan te duñ ci daw yaatal.